ko yegg seen borom coono yegg seen yaay presse yegg yaa am kollare sa doom jaangi bay jaang Malamine Fatim sa doom jaangi wayra leen ma bay jaay Alaaji Ale Njaay ale ma jigéen Njaay ma bay jaay sa doom ñëw na bay jaay danay waliye Pël sa doom sa baay ñëw na Pël sa baay ñëw na Pël sa baay ñëw na Pël sa baay ñëw na Alaaji Ale Njaay sa baay ale ma jigéen Njaay mooy sa maam Pël sa baay ñëw na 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 ey pële sama jigéen baay seen sopp lay way ñaari góor yi sakk na nu leen ku man waral ku manu tenga toog coow le atte lay mujjee bu tukki yàggee léegi jaar fee bu jàmm yàggee lay jàmbar fee ana Asan Njaay ana Asan Njaay ana Asan Njaay bawal bawal baabi Asan Njaay bawal Asan Njaay bawal li may wax ni maa ngi débordé sax parce que nañ bàyyi lépp ci loxo yàlla borom bi dara taw su defal ko lépp lu bëgg ci àdduna
mais nag li nga ko gis sax lu yàlla lu leer. la yàlla defal jàmm. loolu yàlla la yàlla defal jàmm. parce que xam nga nit. waaw. mais yàlla la yàlla defal jàmm. maa ngi foofu man su may wax ci Eumeu Sène. bu may wax ci Eumeu Sène. du ma ko fekk. su ma la nee dirigé du ma ko fekkee. yàlla na ko suñu borom defal jàmm. yàlla na ko suñu borom defal jàmm. loolu ak suñu bopp yaa jàppale si soxla yaa ngi nuyu soxla yaa ngi nuyu soxla waaye nag soxla si yow lépp la mën a kon am na yaakaar dama lay wax si góor ak jigéen mag ak ndaw ok soxla mu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu nee na ci gàllankoor sëñ Mor Ndiaye tànk bi moo la ci dara ci Mbaye Ndiaye su ànd ci jiite bii la ko bëgg a gis. maanaam Baye dëgg la koo xam ne dafa jafe xam. nee na Mbaye Ndiaye nit la koo xam ni dafa jafe xam. non Baye rek. fekk bee ne nee na Mbaye Ndiaye dama bëgg nit ñi xam ne. maanaam moom nit bu baax la ko wax. dafa ni ndax nit ñi xam ni Mbaye Ndiaye nit bu baax la. xale la. dama xale laa. ay rakam sax ñoo ma moom. ay rakk ak Mbaye Ndiaye ñoo ma mat. ku ma jox cër. waaye Mbaye Ndiaye maa ngi seedeel mbooloo mi di ko seedeel samay bopp di ko seedeel samay nawle ni Mbaye Ndiaye ma jox cër la. cër boobu moo ma gënal sax milliard ba alxuraan kër. Mbaye Ndiaye bu ndax daal cër bi ma jox moo ma naxal milliard. moo ngi nii toog day toog sax moo woo ko téléphone ni ko bàyyi dama bëgg nga bëreloo diw dëggal diw ngir yàlla ak yéen a dëgg di ko sarax dëggal ma mbër mii te yàlla tax. nee na ma boole laa nekk gi mu nekk fii tër mais frère la ci yow conseiller la ci yow day sax bu dee di dëggal ay poulet wala ku mën a doon boo xam ne sax sentir ko su sant li nga xam ne mooy wax dëgg dëggal ñu ndax nee na ko balaa nga am jàpp na ko tax ma la te nee na loolu ci boobu tax ko fekk. li ma gën a neex ci ma fi bu ma ko dee sëggal ma diw danaan ma moo kan nga gis ma boole. nee na bu ma ne ko Mbaye Ndiaye mënul dëggal diw làmb nee na daf may delloo question bi ak cër li ma suq diw ak kañ nga bëgg ma taxaw seen combat. parce que li ma ci gën a neex mooy man waxuma li muy sekk ak man sax. nee na li ko ci gën a neex waxul li muy seq ak moom. waaye nit ñi am problème mu ngi nii dama koy agressé këram sama oto laay taal dem ni ko bàyyi problème bii yow laa ci yaakaar te billaahi wallaahi du ma fi jugee te yow lii ma bëgg defoo ko te wallaahi bëgg musta am mu néew mu bari day yëgatu ni ma lan lañ ci war a def ma ne ko lii lañ ci war a def te papa ci alxuraan da koy xam ngeen ne sox yi kon la fii kon mo tànk yi moo xam ne ndaw tay jaar ko fa ëmb seen jaar ko fa fa la soxla dafay am ñu yaakaar ñoo xam ne dañuy ñëwoon ñu ci soxla soxla nee na soxla loo xam ne ci mën dara waaye xelam ci Mbaye Ndiaye léegi yëpp surtout Mbaye Ndiaye jëlee du yokku su demee ci moom li ko Mbaye Ndiaye fa jàllaat bi jàmm nee na Mbaye Ndiaye ñu def baax kon Mbaye Ndiaye ñu def ci gën a neex su ma ci gën a neex su ma ñëwee di ko wax problème boobu su ñëwee di wax problème bi danaan ma pourtant jël naa avocat diw ak diw danaan ma pourtant jël naa avocat diw ak diw problème bi kooku tax ma ñëw fa nee na daal problème bu kooku tax diw nee na ko jël naa avocat après ni ma yow loo soxla ni ma nag yow waxuma ko ay kay bu leen yëpp mais ko soxla na ko xam ma ne ko dañoo bëgg a def lii ak lii ak lii te yow dama bëgg yow nee na ma ne ko lii laa bëgg ak lii te dama bëgg yow lii di yoon wi ñu wax fii la kenn mosu koo dégg ci ay micro wala nee na Mbaye Ndiaye daal li ngeen ci seen boor bi jamono jël ko ba ay médias yi si loolu nag jëm waaye Mbaye Ndiaye lii la cër la tey digganteem ak pël nee na si diggante ak sama soxla bu baax fii di ko mën a teg ku ne xam na ni nekk ak jigéen dafa métti ku ne xam na ni nekk ak jigéen rawatina jigéen ak borom kër dafa métti parce que dañoo bëri ay capri nee na ñoom dafa bari caprice waaye lu munti xew waaye daal lu mu ci xew sax may woo man dafa yoo moom jox ni ma yow lii ak lii ak lii ak lii ñu wax ci man ak nii ak nii ak nii nee na nag Mbaye Ndiaye ñu waxtaan ci ba ci rek moom sax fii ñu doog a koy bii ma loolu loolu rek laa amoon lu may sànni ci Baye Ndiaye bi xamal nit ñi ne nit ku baax la man daal nii dama bëgg ñu xam ko bis ni ka tey te yàgg naa koo wax na ko xam ne Mbaye Ndiaye su ma ñu jël ñu ko bii ku baax beneen bi ma ciy teg damay ñëw ci suñu grand Eumeu Sène ah beneen bi ma ciy teg nag
dama ñëw pour déglu ndax pecc lii bu nekkee day jaay jàpp te ma grand ci sama seen làkk de. ah c'est Samba Xawaar Ngom bi dëgg la de tubaarkàlla ci lay dem nee na donc day xale yu bu doon dox mooy ñu digal ak moom mooy ñu digal dëgg ma seen Ibrahima ay ma ay grand waaw def lo neex baax na jërëjëf baax man li may wax ci moom bariwul. nee na man daal li may wax ci sama seen ba di na parce que moom ñun amul lenn lu ñu mën a wax si moom ndax man nit su ma gisee day jàpp ma ak Eumeu Sène ñoo bokk nday la. nee na daaw li nga xamoon ma def ci sama seen mënu maa gis sax xalaat xanaa def ci sama seen yaa ngi wax ci loolu day la dem de man ak la grand champion ko ko nekk boo ngi nii toog. nee na mu ñu toog man de ñu ay jàkkaarloo. waaw moom daal noo toog période Dakar la ko mu ne ma daal nan ko xam bis na ka tey sama jàmm soo ko tegee te yow nga ko laal looloo gën a rëy ci li mu mën a defal lépp. nee na dama seet loo mën a xam ni yàlla dinañ seet boobu ma jox ak yaakaar bi yàq sa ak espoir bi ak doom bi ni ma daan ngay sama suñu se te boo ko jugee damay déplacé la daan ni ak nag ak martaba yi ak xam bi macha allah performance ak qualité capacité bi yëpp kan ko jox sax ci loolu la ñu soxla loolu ko jox loolu ko xam bi daal